léegi fii mooy Ndar Fall ba sëñ Mourou Ablaye Fall liggéey bi nag sëñ Cheikh Bintou jox ko sëñ Talla Niang mu koy liggéey tàmbali noonu liggéey bi nag gis nga garab yi comme ni nga ko gisee nii mu mel nii si biir kër gi la nekkoon murid di buddi ko ba mu set ñu soog a tàmbali tracé bâtiment bi ñu ngi toll si tabax mi ban gàmmu jee ban ne si liggéey bi nag ba sës gàmmu gi sës sëñ bi nag xamal nañu tey ci alxames ji ni ñu yéwénal ñu dem waajali gàmmu gi buñ ko noppalu ji ajjuma ji gaaw bi di gàmmu gi nu fanaan si ba samaan setee dimanche nu noppalu ko altine ni ko tey ñu tasewaat fi si liggéey bi waaw loolu moo nekkoon ci liggéey bi sëñ bi mi ngi nii soxna yi comme ñooñu nga doon jël léegi ñooy soxna yi xamante ni ñooy xëy dem màjjaali buñ amee ñëw togg ko ñëw yët ci murid yi ñu xiwloo ko ñoom nga doon jël noonu murid yaa ngi noonu ci miir bi doon tabax sëriñ bi mi ngi nii taxaw sëñ Ngunda Fall moom itam seede la ndax rak sëñ Cheikh Bintou la egsi na léegi ak rakam maam Lam Fall ñuy soog a egsi nii kon nag loolu moo nekkoon liggéey bi su defee taarixu kër gi nag moom bu ñu eggee sëñ bi dana la xamal daara ji moom ni mu sosoo ak ni ko sëñ bi sancee ci kàttanu yàlla kon nag loolu dong daal liñ si amoon nga xamante ni moom lañ ci jot a xam ñun li si des sëñ bi dana ko leeral waaw loolu. waaw noonu ko si mun a Fall ñang waxee rek noonu la demee sant yàlla sant yoon di sant sëñ bi di sant sëñ Cheikh Bintou Fall mi nga xam ne moo jox liggéey bi doon kër ak sëñ Mouhamadou Ablaye Fall Ndar fii nag moom sëñ Ablaye Fall Ndar moo ko sanc moo ko mool boppam boobaag léegi tam fanweeri at yaakaar naa ne ko nattoon soo moto dana ko jege lool fi nekk àll boo xam ne ki nekku fi mu ñëw sanc fi bënn fi teen indi fi robinet fii ñu taxaw sax daana fi def sax mbéyam noor gis nga seet na baa ngi nii dañ ko daw di bam fees del di fi defoon fi dër di ci liggéey luñ mën a liggéey itam sëñ bi dong nag la ko moom soxla ci lenn jox fi kër yi bëree bëri kër yi itam njoor gi rek la ko jox taalibe yi fële ci kaw sax amoon fa sax meneen penc waaye moom lu ma sa am da koy joxe fii ne maanaam booyee ba nga xam ne kër gi moo la fi desee waaye kër yi yëpp jox na ko njaboot gi ñii ci doom yi la bokk ñii ci taalibe yi lay bokk ñii ci taalibe yi yeneen yoo xam ne murid lañ yoo xam ne dañu bëggoon dëkk ci am tumuranke loolu ndeysaan ñëw fi mu dogal leen ko yàlla def nag mu wuy ji boromam nag fekk sax naaloon na sax liggéey bi ba joxoon ko sax sëñ si Bintou Fall sax na ko yàgg si rek waaye far sëñ Touba sëñ Sidi Maxtaar jox ko liggéey bee ci kësanduwaa gi ci ca Touba mu wooxal leen woo murid yëpp ñu def di liggéey ba liggéey boobu eggee nag sëñ si Bintou Fall nag bëggal ñun tawfeex ñun waa si Moussa Niang mun a kat loolu yi nga xam ne sëñ Mourou Ablaye Fall jox na ko maag sama rakk muy kër boppam ngee tegal nañ ci sa loxo yaa ngi njaboot si Moussa Niang gi loolu nag ñu am ci cant lool am ci cant loolu nag boo loo xam ne cant goo xam ne kii am na tamit waaye amul àpp maa ngi njaboot si Moussa Niang yëpp rak yeeg doom yeeg taalibe bi yëpp rek ak bokk dëkkandoo yi da ngeen nga si Moussa Diouf mi sax maanaam dëkkandoo yi la bokk taalibe sëñ bi waaye ba ndikk ba léegi dañoo bàyyee këram fa lañ matériel yi fa lañ ko denc fa lañ def lépp saa bu ñu xëyee na ci liggéey bi ba wàcc jot ñu ànd wàcc dem yàlla nag saa borom dafa doy waar ndax bëgg na ñëw xamuñu woon ni kat leer ak si mu Ablaye Fall dana fi ñëw waaye ba ngeen accès rek la ma ngun mi ñëw ànd ak maanaam mi ñëw ko loolu seera la kon nag ñoo ngi ñaan sëñ si Bintou Fall sama yàggal ko fi wéral ko fi ak njaboot ak sëriñ mu Abdoulaye Fall gépp di ñaan taalibe yi itam sama mu defoon fan gudd ànd ak wér ndax kat léppam taalibe yi la da gis nga garab yi nga xam ne moom lañ si mu amint ña ngi doon wan ba ñu buddi ba wàcc fi yaare garab mu wax sëñ si Bintou daf ma ne na lépp set rek ci saa si lañ ko daal buddi dafa ko lépp maase loo ko xam ne mattam koor sax dana ko man maanaam liggéey bañ nga tàmbali ak léegi boo ko dee seet fukk fan laa ñetti ñaari sax liggéeyuñ ko te gis nga li fi am lépp kon lu maanaam lu koy jox daal la kon nag man lu fu ma daal lu ma ñaanal taalibe yi saa borom dafa ne fan gudd ànd ak biir wërsëg yaatu ànd ak sutura ndax lépp taalibe yi lu fi am rek te taalibe yi la kon ñoo ngi ñaan góor yi ñaan jigéen ñi jëwriñ yëpp ñoo ngi leen ñaan la bàyyiwuñ kenn di ñaan nag sëñ si Bintou Fall nag sa borom bàyyi ko fi nag te tawéral ko lool nag ci barke sëriñ mu baax ba sëriñ sa jëmb Fall ak si Muntaxa Xaadimu Rasuul ñu ngi ñaan ñëpp daal di gërëm ñëpp yéen ñi itam yéen ñi xam ne yéen a fa sëñ Cheikh Bintou yebal itam maa ngi leen ñaanal li nga liggéey sa borom def ci barke def ci lu ko sa njortu ci doole si Mourou Ablaye Fall waaw njaboot gaa ngi nii taalibe yaa ngi nii Maam Ngunda taalibe yaa ngi nii lu fi nekk ñooma ñu indi seen ciment indi seen
nga xam ne sëriñ bu ne su wootee ay taalibeem day indi mbana di togg leen jox ñu lekk ñoom nag ñoo indi ciment indi xeet indi lépp ba nëpp indi seen togg di jox ñu lekk seer la fi def kon nag ne la wóor ne ngërëm la Sëriñ Bamba ngërëm la maam Cheikh Fall gërëmoon si Moussa day ak cër ba Cheikh Fall defoon sa Sëriñ Moussa su ma ko amee naa leen jox lu këpp barke Cheikh Fall jërë ngeen jëf salaam jërë ngeen jëf waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf Baye Talla ginnaaw bi santaate yàlla te julli ci yonent bi day jaajëfal suñu sang ba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul tey fedd li wax sunu jaayante ak sunu yaakaar ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina di gën a santaate yàlla bu baax nag tey ñaanal Cheikh Modou Abdoulaye Fall suñu borom dolli leeram te tax ci barkeem bi di amaan mbégte nag di ko waxee ne comme liggéey bi rek day liggéey Cheikh Ibra di liggéeyub Cheikh Modou Abdoulaye Fall liggéeyub Cheikh Modou Abdoulaye nag liggéeyub maam Cheikh Ibrahima Fall la moo gën a waral suñu maa ngi nii seen lamp gi mën na koo seere ak Cheikh Mbaw mi ak Abdou Thiam mi damaa dugg sëñ bi ñaan la ba noppi na ko seen lamp man de damaa bëgg a àgg ci li ñu àgg na Ndar Fall ma seeti Baye Talla teg suñu tànk ci liggéey ba ngir barkeelu si ndax xam nañ liggéey bi li ci ne ak li ci borom liggéey bi fàggu ndax dafa doon wax ne barab bii barabu Cheikh Ibra Fall la ni ko Baye Talla waxee sëñ Modou Abdoulaye fu mu mas a aw yoon la daa fàgg woon lii démb tey soog a ñëw ndax ni ko Baye Talla waxee léegi fii daara la woon sëñ bi sanc ko daa fi defar ay murit bari na ay murit yu bëree bëri yoo xam ne fii leen sëñ bi defaree mbooleem lu fi mas a bayee tamit moo xam ci jamono yooyu moo xam tooli dugub tooli gerte ba ci toolu mbayum dër yi da ko mas a jël ko jébbal ko Sëñ Tuubaa noonu la sëñ Modou Abdoulaye daa doxee dem nag ba dëkk bi jamono soxla dëkk bi sëñ Modou Abdoulaye bàyyi lépp soo ko commerce taxoon a jóg da koy jël téye ko barbar ko def benn forage di fi roose ndax mën na ko waaye dafa jël lépp delloowaat ko dëkk bi delloowaat ko tamit jaam ñi ak yërmaade ji nga wax yërmaade ji nga ne moom la sëñ Modou Abdoulaye daa doxee ndax sëñ Modou daanaka faral di wax naan man Modou Abdoulaye Fall doxewuma sañ-sañ mën naa ko waaye yërmaade lay doxee moo waral yërmaadeem jooju la jël tàbbal ko ci jaam ñi rek joxe gi mu ko joxe tamit xoolul ku bokk ci moom foo mën a bawoo doon ab jullit di taalibe boo dikkee boo ko tàllee loxo mu jox la moom la àggal ci sëñ jili ki ne moom laa boole mu jox la kon nag Baye Talla bu saa war a dogalaatee ba sëriñ bi jël liggéey bi delloo ko sab loxo day doon lu yàgg loo xam ne noonu rek nga yàgg ànd ak sëriñ bi Baye Talla ña dafa rek jëmm joo xam ne moom benn bër rek la yor mennam xel la yor lépp sëñ Modou Abdoulaye Fall la ko yemale loolu mooy aw doxinam sëñ Modou Abdoulaye Fall gërëm na la gërëmat na la waaw njabootu Cheikh Modou Abdoulaye gépp gërëm nañ la lu ñu nekk saa suñu gëstoo gis la sunu xel dal kon sëñ Modou amul lenn loo xam ne li tax mu bàyyi la ci ginnaawam dénk la ak njabootam xam na ko te yaa ngi koy matale fu mu gën a méttee nag bu ñu gëstoo gis la te saa lu coow bari su Sëñ Talla accès coow lépp sedd loolu nag sa diggante ak sëriñ bi la xam nga ko xam na ko kon dañuy ñaan saa borom guddal sa fan yàggal la fi ak njaboot gi ak taalibe yëpp ci barke Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra ak rakk yëpp ñaan liggéey bi nag yàlla nga koy eggale ak jàmm ba tàmbaliwaat yeneen i liggéey ci doole Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra ndax saa borom mën na ko yàlla na ko def jërë ngeen jëf sëñ Fallou TV yow tamit ñu ngi lay sant bu baax saf liggéey rafet na waxtu wu ne yow tamit nii rek nga ànd ak sëriñ bi lépp loo xam ne jamono dafa toll te nit ñi di ko doxee saa su ndigal jógee nga bàyyi sa yitte di ko ànd ak sëriñ bi kon nag ñu lay sant bu baax yéen ñëpp di ñaan saa borom defal ñu jàmm xéwal rek waaw kon Baye Talla ñaanal rek waaw dañoo sàkku si moo tax dañoo sàkku si liggéey bi waaw ñaanal amin وكن أمامي وكن خلفي وكن وسطي وفي يد بسم بس Cheikh Modou Abdoulaye Fall loolu la nag wér wax yàlla ñaan waaw kon nag yàlla saa borom boo dimbali ngërëm yàlla amiin sëñ dénkaan laa nga noonu waaw waaw sa dinga nag noonu ale bi kii mooy soxna Fatou Fall Bara di kenn ci magi taalibe yi ci kër sëñ Modou Abdoulaye sëñ Cheikh Bintou yabaloon ñu fi ne pour ñu jël liggéey bi ginnaaw bi ñu jokkoo sëñ Talla ak taalibe yi fi nekk yëpp moom muy kenn ci kër gi moo taxoon ñu dégg ko suñ ay micro mu waxtaan ci mbiri sëriñ bi ak kër gi lépp ak li war a liggéey beeg yëpp rek bisimilah soxna si. waaw moom day noonu rek la mel nit la koo xam ne sëriñ bu matab sëriñ la bëgg ñëpp man day yàlla xam naa ne moo ma ne loo ñaan lu ne bu ci tifli desee maa koy def loolu moom wax na ma ko doomam yii nag bëgg ma dégg nga sëñ Talla ne mooy ndey sëriñ si baax lool nag
lum nu digal nag moonu ca man day daal di jëf la ca war bu deew sasit da koy tobbi te man nu ca fu boole ci jàppandal ci biir mu yomb du wooteb liggéey naa jiitu leen ma te wër day àndandoo ak nun dem jiitu far di defar Cheikh Modou Abdoulaye Fall sëtu Cheikh Ibra doomi Serigne Abdoulaye murid saadix xam naa makaamate illa am na cëb cër moo tax mu jub bari teggin yiw te boole ci yar Cheikh Bamba buñ ko naan diw baax na dana naa ku ko yar ndax ku la gën ku la yar léegi bu gën mu gën la ci mbir moom nag danoo gëni waajur dellu gën ku ko yar delloo ti gën nuy jikkoo ku melokaana ko tur Cheikh Modou Moustapha lañ ko tuddee Cheikh Moustapha dellu ko yar ci tarbiya ak tarxiya moo tax ñu teey ci mbiram nda yàlla nee na nga ne li maa ko yor ci lu biir dinaa ko jox ku ma neex dama ku yóbbu xam ko bu wér te bañ a weddi te gëm buur yàlla ak ñamu cër ndax weddi day waral mbugal gu yàgg te tar Cheikh Modou Fall Ablaye aarif la kuy ndaw te jébbuli ci moom aarif la xam na say mbir yoon wa ngay aw ba doon saadix dina la ca teg kuy mag te féete ci moom mu yor la gàddu say mbir di faj say aajo te boo soxlaa mu jëf la ca war Modou Abdoulaye murid saadix la nii rek lay mën a mel nag ndax gaynde doom jedu xar te ab sët ba ca gën day niru maam ja ci mbir abul muridina Fall Modou Fall doomi jili Modou Abdoulaye Fall siyaare naa ko loolu la ko daa mu ne danga jàng ma ne de wallaay Fall da fexe naa yaa ma ko jëfal fii rek bu ne di nga mën lu ëpp loolu de waaw lii nag yàlla na ngeen ci yàgg am ci tono lii yàlla na ngeen ci am tono am xaalis nag ba fu ngeen toll rek mën a faj aajo yàlla na leen ba yomb barke sëñ Fallou barke sëñ Modou Abdoulaye Cheikh Bintou mi dina fi yàgg sëñ Talla Niang mii nag lu ngeen xamut bàyyam yenu na Cheikh Abdoulaye Fall Ndar basul Cheikh Ibra ba gébb Fall njaarim gii la yenu basul sëñ Moussa Niang boo ko gisaan ponkal la def mel ni da ngeen a boole fukk ñu ëpp leen noonu la toll woon lu mu gis rek yenu ko waaw Cheikh Ibrahima yenu fii la jaar yoonu nguy bi foofu la jaar mu ne ko Moussa di nga ko àtte di nga ko mën de di nga mën lu ëpp lool de moom maam Cheikh Ibrahima Fall ma ne mbubbam tubayam dong fanweeri mètre la ak benn dim laa ko mujj a wax ñaar laa àndal ñoo xam ne noo ko doon bokk maak moom ñu ñett ñoo koy fóotal ci ñetti paan la ñuy yem mbubb mi séddale ko ci tubay jeen noonu la toll kaala ga fanweeri fukki mètre la ma ngi ca sama néeg mel ni ku boole woon yow ak ku la ëpp ak ku la ëppaat dàmbale leen muy kenn soo demee ca néeg ba nii la toll man sama néeg kon kooku du caaxaan yenu na basul ba itam yenu na ton simon njaarim gi teg ko fi buntu këram ji jàkka ji fi jumaay ji ñu doon màggale bi def na lool yàlla na leen saa borom may nag fan gudd ak wér mujj gu rafet ak taalibe ndimbalal biir ak loolu biti yow mi joxe yow mi wax ak yéen ànd ak ñun ñi ko teewe ñun ñëpp barke sëñ Fallu lam ma waxoon nag boo ñaanee boo noppee ma tifli Dëgg ya